salaamaaleykum yaa ngi suivre suñu sécurité si vidéo bees bi dinañ àggale formation Linux bi ak yeneen commande yu bees yi nga xam ne ñu ngi si bunt bi naan redirection wala redirection direction ñu nga xam te ne ay commande yoo xam ne da nga si jëriñoo bu baax ndax mën naa am li nga ko utiliser dina bëri lool. bunt bi gën naa yaatu nii rek waaye dinañ si ubbi ñi nga xam ne dina comme base lay doon ci nga xam ne ku yees si Linux dafa nekk commande yoo xamante ne la ngay def dara jàllale ko si leneen wala ngay def dara génn ko feneen wala nga def dara jàllale ko si leneen ñu ngi doon def si firi wala fi yaakaar naa noonu moo gën a leer kon am naa lii yóbbu ko si leneen xam naa loolu la gën a kii bu duggee si commande yi dina gën a leer bi si njëkk mooy cat moom lii jariñam mooy pour am na jariñ yu bari bu ñu demee ci bureau bi nii boo bindee cat rek daal def entrée boo seetloo boo defee ls dalay defal ls loo bind rek sunu sécurité moom la lay bindalaat nangam loo bind rek loolu la lay bindalaat lu tax fi mu toll nii enregistré woo ko fenn cat mën nga koo utiliser ngir lire benn fichier mën nga ko utiliser tamit ngir lire pour bind ci beneen texte ba bëgg na bind ci beneen texte da ngay def cat nii daal di def joxañ bii nii joxañ bi boo ko defee daal di bind fichier bi ban tur nga ko bëgg a jox exemple ba defee entrée fichier bi créé woon na ni boo bëggee bind dara ba bindoon boo defee entrée loo bës rek boo bësee entrée après automatique day enregistré wu boo bëggee génn da ngay def contrôle D boo ko bësee mu daal di génn mu toll bi ñëwee ubbi fichier bi da ngay gis kii bi ni liñ bindoon moo nekk nii boo bëggee dolli bu leen texte bi di nga siy bind dara bëgg a dolli leneen si suufam boo ñëwee def cat doo def benn joxañ bi yaakaar naa supérieur inférieur yooyu noonu xam ngeen ko damay bañ jaxase gaay ñaari joxañ yi boo ko defee bind dossier bi lu tax ñaari joxañ yi fi mu toll nii boo deful ñaari joxañ yi nii ngay gis boo ko deful bu dee benn rek nga si def lu mu fa fekkoon da koy effacer boo bëggee kon mu bind si li mu fa fekk mu dolli si leneen ñaar ngay def boo defee entrée contrôle D bu ñëwee ubbi fichier bi nii ngay gis bind na ko ci suufam bu dee danga ko bëgg a lire ak cat nii doo def joxañ bii nii nga xam ne day wax jëmale ko nangam lii nii jëmale ko ci fii li ngay bind fii jëmale ko fii waaye beneen bi la bu defee nii mooy def dossier bi mooy lii nekk fii nii awale ko fii fi gën a yaatu fii génne ko fii soo defee entrée da la koy afficher bu la neexee tamit mën nga koo lire saa nga koy def noonu da ngay bind cat rek bind tollu dossier bi xam fichier yu gàtt yëpp mën nga koo lire cat boobu mooy bu njëkk bi kon cat mën nga ko utiliser ngir denc dara ci benn fichier mën nga ko utiliser tamit ngir lire benn fichier am na boo xam ne waxuma ko woon waxoon nañ ko ci vidéo bi jàll sax waaye waxuñu ni nga koy enregistré comme boo defoon iko bind dara nii bu bindee dara nii lii nii joxañ bi gis nga ci
redirection yi lañ koy mën nga ko see boole moo lay wax pour nga enregistrer dara boo bëgg enregistrer rek mën nga ko jëmale comme nii nga ko def nii boo ko lii nii mooy lii nii nga bind nii génne ko ci mooy lii nga bind nii génne ko ci comme exemple naa ko génne si benn visée génne na ko nii boo defee kaat lii gis nga gis ne officiel na ko kon mën ngaa utiliser echo tamit ba tey ak yeneen pour génne leen tax sëñ bu am solo la. am na buñ génnee ci carte am na yeneen ñaar yu ci topp yu sort ak unique ñaar yëpp ay commande la sort ak unique. sort mooy lan sort buñ ko waxee benn commande la boo xam ne mën na ne dalay tegalewaatal gën laa organiser affaire yi exemple boo amee pour mu gën a leer bu ma doon bind 1 ba 10 comme mën na la bindal 1 ba 10 nga bindal ma 1 2 3 5 6 4 nii comme nii wala 1 ba 9 nii xam nga tegaloowul sort kon dan mooy yitteem exemple mu mën a tegale yi mu tegale ko comme bi jiitu ba bu mujj wala nga am ay fichiers yoo xamante ne comme tegaloowul comme am na ay tur yu bari comme Modou Cheikh comme Fallou ak yeneen mu tegalee la ko si par lettre bi jiitu ak ba sa topp kon am na njariñ lool. bu dee unique moom comme dalay wax mën nga see xamee bu dee dangay xool benn tur ba sa baamu mu génneel la ko wala mu wax la tur ba sa baamu moom mooy unique loolu lay firi tur bi rek daa firi boppam. comme bu ma defoon 1 2 3 4 1 5 6 7 8 9 xam nga li am na ñaar yu si baamu comme ñaar 1 bi boo xoolee ni dafa baamu ñaari yoon unique moom bu dikkee lii nii ak bi da koy génne. exemple pour mu gën a leer sort ak unique te ni jàll ci beneen boog di ñëwaat si ñoom ngir mu gën a leer mu ñuy wax pipe alt 6 bu dee da nga koo bëgg a bind ci clavier bi bu dee AZERTY la boo defee alt grave bi boo ko bësee ak 6 ba sa kaw bi tolloo ko F6 ci suufam moo la koy bindal mooy pipe mooy lan pipe day nekk commande 1 commande 2 moom ni lay liggéeyee mooy lan commande bi li mu liggéey boo paree jàllale ko ci commande bi li mu liggéey jàllale ko ci commande bi moom it lu am njariñ la boobu mooy pipe. comme bu doon lire benn texte boo xam ne exemple texte boo xam ne gudd lay doon lañ koy lire am na texte comme buñ demoon ñu xam ne jëleguñ ko sax buñ duggoon exemple nii 4 password bi benn fichier la si kii bi la nekk muy liiral lii jël nañ ko sànq liiral fichier bii nii si machine bi la nekk boo ko liiree nga jàllale ko si commande bi boo ko liiree xam nañ commande bi li muy def lees day liir affaire yi day liir benn document bi waaye moom ni mu koy liiree ak biir ni ko jël sa bopp playlist bi bu dee lees bi mooy wàccal boppam bam jeex bu dee kat moom lépp la lay indilee noonu rek benn yoon comme ni comme bu ko liiree da koy jàllale fii ngay wàccal sa bopp comme ni automatique nan bés entrée laisse ne pas être trouvé taqaloo. Dafa taqaloo la espace bi day bañ
boo ko defee nii dangay dindi espace bi nekk fii moo tax mu jox ñu erreur boo defee entrée nii boo ko ubbee bi benn fichier la dangay gis yaay wàccal sa bopp bokkut ak automatique rek nga bind carte utiliser password xam nga automatique bi moom lépp la lay indi la benn yoon. bu dikkaatee si sort ak unique exemple sort ak unique dana ubbi benn dossier bi exemple ma bind si dara sort tulis leneen comme bii benn fichier la geek waaw nan lire fichier bi boo ko lire comme fichier texte laa ngi nii boo xoolee contrôle L mooy clear ba léegi boo defee contrôle L moo nga def clear ñoo yam jëloon nañ commande boobu pour mu effacer kii bi bu ñu defee 4 kii nii def pipe comme li mu indi li mu lire nii da koy jàllale si commande bii di ñëw sort espace bi boo defee sort da ngay gis ni mu la ko tegalalee par lettre émission bi lay jiite émission bi daal def A F I N S TY boo xoolee gis nga ni mu la ko tegalee ak boo ubbee fichier bi nii fi mu toll nii boo ubbee fichier bi da ngay xam ne bokkuñu nuñ ko tegalee bokkuñu du automatique da koo lire nii rek waaye enregistré ko bu doon neexee mën nga ko enregistré boo defee nii si commande bi ñu jëloon si kii bi ñu jëloon léegi boo ko defee tudde ko comme ngi sort nii créé wu na nii sort bi boo defee 4 nga gis tegaleel na la ko comme nii mu la ko tegaleel kon sort loolu lay jariñ mënoon ngaa télécharge benn fichier boo xamante ne si internet bi la fa nekk day bëri lool xamoo noo koy kii nga bës mën nga ko organiser ba pare pour mu gën a yomb si yow ak commande bi naan sort après commande boobu am na beneen bi naan unique geek nii boo defee 4 geek am na unique boo defee nii ngay utiliser sort tegale la f def ko nii ndax unique am na geek am na unique
geek unique officiel kii bi moo xool erreur bi fan la security geek short unique noonu mu koy utiliser ma test ko bi nekk fi ma créé benn texte example 4 test unique mu pause vidéo bi xool kii bi erreur bi fi mu nekk fii